mbokk mi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu ñëwaat nañ ak yow ci suñu kër di xam sa diine keroog jàngoon nañ itam ndox ñu fexe woon ba séparer ndox yi ak ndox ban lañ ci soxla ñu jàng bi passé naka la ñuy jàppee ñu fàttali rek ci njàpp boobu ndeysaan am na suñu mbokk bu baax bu ñu bindal ci commentaire yi di laaj nopp ban position la taxaw ci njàpp xëy na bii passé dañoo tëboon nopp te nopp ñu ngi xam ne mu ngi ñëw ginnaaw bopp nopp nag sunna la kon boo defee bopp bi loo ciy teg mooy nopp kon jërëjëf ci commentaire boobu lii mooy nafar kon ñun ñëpp dañuy nafar tey dañuy ñëw ak yéen ci lan mooy toj njàpp ndax nit ki bu xamee ni ñuy jàppee day yittewoo mu xam itam lan mooy toj njàpp day yittewoo mu xam ko njàpp lu koy toj ñaar la benn bi mooy direct beneen bi mooy indirect wala ñu wax ahdaas beneen bi mooy asbaab léegi nag dañuy détaillé ñaar yëpp boo ñu toppee ci biir vidéo bi incha allah dinañu détaillé ahdaas mooy loo xam ne daf koy toj directement ak loo xam ne indirectement lay doon bi ci njëkk mooy ahdaas ñi ñëw tënk ay bayt yu gàtt comme ni ko téere di ibnu ashir tënkee mu ne faslun nawaqidul wudui 16 bawlun wa riixun salasun ida nadar wa gaayatun nawmun thaqilun madhiyu sukrun wa igmaun jununun wadiyu lamsun wa qublatun wa daa in wujidat lazzatu aadatin kada in qusidat iltaafu maratin kada massu dhakar washakku fi lxadati kufru man kafar kon dafa am luy toj njàpp directement loolu juróom la ñett yi ci kanam lay génnee ñaar yi ci ginnaaw lay génnee ci doomu aadama toujours góor ak jigéen la ñuy wax ñaar yi génnee ci ginnaaw bi ci njëkk mooy ar riix buñ ko waxee mooy ngelawal génnee ngelaw moo xam góor la moo xam jigéen la heure bu nit ngelawalee rek na jàpp ne njàpp li toj na bi ci tegu mooy alxaayit mooy dem cabinet dem ginnaaw àll heure bu ko nit defee rek wala ñuy wax tuur dugub ala kulli nuñ ko mën a waxee rek mooy heure bu ko nit ki defee rek na jàpp ne njàpp li itam toj na yeneen ñett yi ci kanam lay génnee bu ci njëkk mooy al bawlu mooy lan mooy tuur ndox bi maanaa saw heure bu ko nit defee rek na jàpp ne njàpp li toj na ba ci tegu mooy li ñuy wax wadi loolu itam ndox la buy génn ci nit loolu itam heure bu génnee rek na jàpp ne itam njàpp li toj na loolu nag ndox bu weex la te sew beneen bi ci tegu mooy li ñuy wax almadhiyu ndox bi ñuy wax almadhiyu boobu itam day génn ci nit heure bu génnee rek day waral njàpp lu toj loolu nag soo delloo ci téere bi ñu nekk mooy alaxdari dana la ko faram-fàcceel wax la lan mooy madhiyu ndox la mun nañu wax ne madhiyu rakku maniyu la maniyu dafa am madhiyu am ñaar yëpp lu koy génnee mooy bànneex madhiyu mooy rakku maniyu maanaam bànneex bu ndaw mooy génnee madhiyu dina génne ci nit di xalaat lu aju ci jigéen wala jigéen di xalaat lu aju ci góor dina génne itam ci ala kullin xool bi maanaam góor di xool jigéen xëy na di gis awra jigéen wala lu ndróog loolu dina ko génne itam nit ki laal jigéen bu ko laalee maanaam seen yaram yi laalante moo xam ala kulli xaal daal daf ko nuyoog wala lu ci munti am loolu itam dina génne ndox mi bu xasee ba génn jàpp war na ko itam moom mii di góor mu raxas awraam bi yëpp lay raxas li ko dalee ci bopp bi ba ci bi maanaa ba ci suuf yëpp lay boole raxas ko su fekkee saw kese la nag loolu bopp bi kese lay raxas waaye su fekkee madi yu génn na awra bi yëpp lay raxas kon nga jàpp ne juróom yi ñooy génn ci nit njàpp war ko directement mu des nag beneen partie bi mooy lan mooy lii tax njàpp di war fekk sabab lay doon du doon direct mais indirectement lay doon maanaam dina war nit jàpp fekk nekkul directement loolu ñu ñëw léegi yaatal ko kon ñaareelu pàcc bi mooy lii toj njàpp te nekkul directement mooy maanaam li nga xam ne indirect la mooy sabab bii waral njàpp di toj bokk na ci nelaw bi nag dañ koy xaaj ñaari xaaj nawmun thaqilun wa nawmun xafiif su fekkee nelaw bu diis la njàpp toj na gudd na gàtt na njàpp li toj na donte ne benn une minute nga nelaw sax nelaw bi diis na njàpp li toj na
su fekkee nag nelaw bi dafa oyof foofu njàpp li tojul su fekkee gudd na nag sopp nañ boromam dem jàppi ji waaye njàpp li tojul léegi soo bëggee xam nelaw bu oyof ak nelaw bu diis naka ngay def ba xam ko mooy téere bi ñuy wax muqaddima mu ñu koy leeralal ci anam bu gàtt mooy ki nga xam ne day nelaw ci barab am ki nga xam ne dafa dugg ci barab bi yëgu ko kooku dugg ci barab bi def la muy def ba génn te yëgu ci dara kooku itam nelawam diis na waaye su fekkee yaa ngi nelaw ci barab lépp lu yëngati yaa ngi koy yëg ku dugg yaa ngi koy gis donte ne sax sa bët yi mu ngi gëmmu mais yaa ngi koy yëg kooku nelaw bi oyof na kon xikma bi nekk ci itam ñu ne su fekkee nit ki nelaw na njàpp li day toj bu diisee njàpp li day toj mooy nit ki bu nelawee àndut ak sagoom lu ne mën na génn ci moom te du ko yëg kon ala kulli xaal bokk na ci sabab bi toj njàpp bokk na ci itam sabab bi toj njàpp mooy xel bu fatu su fekkee xel bi nekkatul ci moom imma dafa mandi mooy sukr mooy dafa mandi wala irma mooy ki nga xam ne dafa xëm wala ala kulli xaal dafa daanu crise wala dafa tux ba nga xam ne xàmmeetul lu ñuul ak lu weex tàggoog nag sagoom daal nit ki su demee ba tàggoog sagoom rek ne jàpp ne njàpp li itam toj na li tax mooy nit ki heure bu tàggoog xelam rek mën na am lu génn ci moom te du ko yëg kon njàpp li itam toj na beneen sabab bii tax njàpp di toj mooy laal jigéen nit ki su laalee jigéen njàpp li day toj waaye loolu itam dafa xaaju ci ñeenti xaaj mooy nit ki ba muy laal jigéen amoon na yéene am bànneex mu am njàpp toj wala ba muy laal ku jigéen ki amoon na yéene am ci moom bànneex amul njàpp toj na fee dafa amul yéene am na njàpp toj na am na yéene amul njàpp toj na ba ko ñetteel mooy ba muy laal ku jigéen ki amul woon yéene am bànneex amul woon intention pour bànneexu ci ku jigéen ki xëy na ku jigéen ki da ko fekk rek nuyu ko mu jël loxo bi waaye ginnaaw bu mu jëlee loxo bi xëy na loxo bi nooy wala ala kulli xaal daal ginnaaw bu mu jëlee loxo bi amaale bànneex ci diggante bi bànneex mooy plaisir kooku njàpp li toj na kon ñett yi yëpp day toj njàpp ku am yéene am bànneex njàpp toj na am yéene amul bànneex njàpp toj na amul yéene am na bànneex njàpp toj na ki nga xam ne nag dafa laal jigéen amul yéene amul bànneex kooku njàppam tojul ci madhab Imam Malik kon nga gis ne nit ki su fekkee nuyonte nag jigéen ba mu koy nuyu muy jàpp ne góor la amul ci bànneex amul ci benn intention kooku njàppam tojul waaye su fekkee intention bi moom ñëw na donte ne amul bànneex sax njàpp li day daal di toj kon nit ki ala kulli xaal itam lii dafa mat a bàyyi xel waaw dafa mat a bàyyi xel nit ki tamit du gis ku góor nuyu jigéen rek ne ko yow amoo njàpp wala déedéet dafa am luy toj njàpp li il faut nga xam ko ci madhab l'imam Malik kon loolu itam bokk na ci sabab yi bokk na ci sabab yi itam li ñuy wax iltaaf bi maanaa wala masu zakar mooy lan ku góor ki jël loxom bi maanaam loxo bi nii mu laalee ko awram lii mu laalee ko awram ne jàpp li toj fekk nag ba muy laal awra bi dara protégé wu ko bi maanaa dara nekkul ci digganteeg awra bi ak loxo bi amul caleçon amul dara lu ci nekk daf ko laal directement kooku njàpp li toj na kooku duñu wax ne am na bànneex ak amul bànneex heure bu jëlee loxom bi lii mu laalee ko awram rek njàpp li toj na su fekkee nag daf ko laal fekk tubéy mu ngi fa wala leneen mu ngi fa njàpp li tojul wala fekk dafa sol gant mu laal ko njàpp li tojul waaye bu ko laalee loxo yi nii njàpp li day toj donte ne sax côté yi la ko laalee côté yi njàpp li toj na ba mu des fii moom su fekkee fii la ci ginnaaw nii njàpp li du toj beneen bi jigéen nag ba xam moom bu laalee piyam bu laalee awram njàpp li day toj wala du toj boroom xam-xam yi ne déedéet su fekkee daf ko laal kese du toj lu dul nag fekk maanaa daf ko ala kulli xaal daf ko séparé bi maanaam mu jël loxoom bi duggal ko ci biir pay bi su fekkee jël na loxoom duggal ko ci biir pay bi rek kooku njàpp li day daal di toj kon nga gis ne wala génn ci lislaam bi maanaam nit ki itam su génnee ci lislaam njàpp li toj na dafa am nag luy génnee nit ci lislaam loolu itam dinañ ci ñëw gën ko yaatal maanaam weddi ponk yi lislaam wala lu ndurug loolu dinañ ci ñëw ci vidéo spéciale beneen bi mooy sikki sàkk man shakka fil xadas maanaam sikki sàkk ci man tojle naa wala tojlewu ma yow amoon nga jàpp leer na la na kay amoon nga jàppoon nga waaye sa problème mooy da nga sikki sàkk est-ce que am naa njàpp li est-ce que toj na wala tojul loolu mooy sikki sàkk bi jàppal ne toj na te nga dem jàppi ji kon yii nii bokk na ci yuy waral njàpp bi di daal di wér kon su fekkee itam am na yuñ ci bàyyi wala am na yuñ ci desal wala am na lu ci leerul mën nga ko bind itam ci commentaire bi suñ ñëwee dinañ ko lire
suñ ko liiree itam dinañ ñëw gën ko leeral. kon mbokk mi nga xam ne itam dafa commenté woon bind ci ne nopp ban position la taxawee ci li ci njàpp wala sax fàtte nañ jàpp nopp ñu xamal ko ne gis nañ commentaire bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. nopp nag sunna la du farata nopp sunna la du farata nopp itam nii lañ koy defee booy jàpp ñaari baaraam yi ngay dugal ci pax bi nga jël ko kii baaraam yu mag yi wóorloo ko ci ginnaaw nopp bi nii daal di ko def nii lañ koy defee moom. dañ ko bàyyi woon ci darsu bi weesu waaye bu fekkee seetaan nga vidéo bi di nga ko jot kon lii lañ leen indiloon tey fii seen kër Xam Sa Diine ànd ak seen mbokkub daara seen xarit Moussa Diallo. ñu ngi lay ñaan itam su fekkee gën nga yaa ngi soog a ñëw ci kër gi mën nga abonné bës itam cloche notification bi mën nga ko partagé ak mbokk yi itam su fekkee am na ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ xam naka la ñuy jàppee naka la ñuy jullee naka la ñuy wooree ba naka la ñuy séyee sax naka la ñuy sangoo set loolu yëpp dinañ ko yaatal ci canal bii di Xam Sa Diine incha allahu taala. kon lii moo nekkoon suñu waxtaan tey ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla di ko sàkku ci yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di jox dig daje bii di ñëw nag dañuy dugg ci wàllum sangu set bii lañ ko bëggoon a waxtaane waaye dañ koy bàyyi ba bii di ñëw ñu dugg ci wàllum sangu set naka la ñuy sangoo set. soo bëggee xam naka la ñuy sangoo set lan mooy waral sangu set lan mooy tax nit ki sangu set nan ngay def ba sa sangu set jaar yoon baax ak kayfiye bi naka lañ koy defee loolu la ñuy ànd ak yéen vidéo bii di ñëw ci kattanu borom bi tabaraka wa taala. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.